ginnaaw ba ñu ñaanee yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu musal ñu ci seytaane, ñu ngi koy ñaan mu gën ñoo bàyyi xel ci yërmaaneem bi nga xam ne dafa daj fépp ci àdduna. di ko ñaan tamit mu sedd ñu ci yërmaaneem bi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam daf koo def spécial pour ñi nga xam ne dañoo dëggaloon wooteem bu tedd bi. ginnaaw loolu ñu ngi julli tey sëlmal ci sangu-sang yi, ki nga xam ne yàlla daf koo yónni ci àdduna ngir mu jubale bépp jaam ci kaw suuf, waaye tamit ngir mu nekk yërmaane ñel mindaafoon yépp. kookoy sayiduna muhammadin al amin. ak maanuteem ak jubam ak tegeem ciw yoon, kooku ay noonam ñoo ko njëkk a seede ci kaw suuf. moom mooy ngënd mi neef, moom mooy médecin bakkan yi. bu bakkan yi demee ba topp seeni bànneex ba roode ci, kenn moo fi nekk koo xamante ne moo yor garab gi nga xamante ne day wuññi bakkan yépp ñu jubluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. garabam boobu nag mooy alquranul karim. moom mooy mujaddidul arwaaxi, ki nga xamante ne day beesalaat ruux yépp bu tilimee, garab gi ko mën a beesalaat mi ngi ci loxol sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàllaa ko teg ci loxoom. shafiul anami. bu ñu demee ba yowmal qiyam ak bis ba ni muy taree ni muy méttee, kenn moo ñu mën a sauvé ci kanamu yàlla. bu ko defee yàlla mën ñoo atte, muy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañu ko yàlla fayal fay wa mu yayool. amuñu fayam, lim ñu lebal bu ñu ko jëloon àdduna ak li ci biiram teg ko ci loxoom taxul ñu fay ko li mu yayool, moom sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañu ko yàlla fayal. ginnaaw loolu, yéen mbokki jullit ñi, yéen ñi nga xam ne dañoo mbokkoo ci ak mbaax, mbokkoo ci ak ragal yàlla, mbokkoo ci sellal, mbokkoo ci benn façon jaamu yàlla bi ñuy def, bokk benn jubluwaay te mooy kaaba gi, bokk benn yonent mooy sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk benn téere te mooy alquranul karim, waaye tamit bokk benn delluwaay te mooy kaddi sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu koy tuddee sunna. ginnaaw loolu ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuh. suñu xutba tey bi nag mi ngi aju ci koor ak ay ngëneelam ak ay njariñam. ñu ñëw ci koor mooy lan? ñu ne la koor mooy nga bàyyi looy bàyyi lekk ak naan ak jonjanteeg jigéen ñi. buñ la nee wax jonjanteeg jigéen ñi ñi xamante ne yàlla nattu na leen ñu am soxna ñoo tax ñuy wax, waaye ku yàlla nattoowul amoo soxna taxoo ñuy wax. kooku moom maandu ci jigéen ñi kooku farata la ci yow. waaye ku am dem ba am soxna, bëccëgu weeru koor li ko daggee fajar ginnaaw ba mu xaree ba ko timis di jot, amoo droit jonjanteeg say soxna ci weeru koor. ak lépp loo xamante ni dafa aju ci lekk ak naan rek da nga koy bàyyi ginnaaw ba fajar gi xajee ba keroog timis xaree ba keroog timis di jot, lépp da nga koy bàyyi. te nag koor yàlla nga ko farataal ci xeetu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kañ la ko farataal ci ñoom? weeru Shaaban. ci ban bis? bisub altine. ci ban année? ñaareelu at ci gàddaay gi. bisub altine weeru Shaaban ci ñaareelu at ci gàddaay gi la yàlla farataal koor ci xeetu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. loolu nag day lu sax dàkk ci alquran. ginnaaw ba yàlla waxee suñ borom subhanahu wa taala ba mu waxee ni ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. yàlla suñ borom subhanahu wa taala di ñu wax ni yéen nit ñi, faratal naa ci yéen koor. ñen nit ñi nga xamante ni dëggal nañ wooteb sayidna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mu ni faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee loon ci xeet yi leen fi jiitu woon. kon dalay leer ni xeet yi ñu fi jiitu woon ñoom daanañ woor, waaye xeetu sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa ñëw gën koo feddali ci ñoom. li tax nag yàlla farataal ko ci ñun mooy laallakum tattaquuna, ngir ñu mën a jële ca koor ga ragal yàlla. képp koo xamante ni koor gi mënoo coo jële ragal yàlla, yonente bi day wax ni bari waa nag kuy woor fekk kooram nga xiif ak mar dong la cay jële. loolu li koy waral nag mooy sa koor ga da nga caa jëlewul ragal yàlla. ginnaaw ba ñu xamlee lan mooy koor ak ya ca aju, ñu ñëw ci ngëneeli koor. dañuy seede ci ngëneeli koor ay kaddu yoo xamante ni mi ngi tukkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bokk na ca: alsiyaamu junnatun min annaari
ka junnati ahadikum min alqitaali. sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na koor défense la ci sawara, maanaam koor day tax nit ki sawara du fa jaar. nim ñu ko mën a misaalee mooy ki nekk ci toolu xare bi yor ab défense am boo xam ni day tax bu fett ñëwee du egsi, bu jaasi ñëwee da koy mën a téye baare ko, bu xeet ñëwee tamit day xam nu mu koy gérer. dina dugg ci toolu xare bi ba xare bi jeex te yaram bi du am benn blessure. kooku défense bi mu yor moo koy may. défense boobu njariñ li mu am ci yow sa yaram bi ba tax doo gaañu ci xare bi, koor noonu lay mel ci yow ba tax sawara doo fa dugg, doo gis sawara, doo xencu sawara, dégg rek nga cay am. yonente bi waxaat daan ni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man saama yawman fi sabilillahi azza wa jal zaxzaxa allahu wajhahu an innaari bi dalika alyawma 70 xarifan. sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni képp koo xam ne da ngaa tànn benn bis nga woor ci ngir jëmmi yàllay kese, koor googu noonu yàlla lim la ci fayee mooy sa diggante ak sawara juróom-ñaar fukki at lay tollool. maanaam sawara doo ko gis, dalay soree lu tolloog ci juróom-ñaar fukki at 70 ans. mu la koy misaalee comme tey ku war fas wi waaxuwul dawul, day dox tenkam ndànk diiru juróom-ñaar fukki at. loolu ni muy yeexee te yàgg sa diggante ak sawara noonu lay mel. ba tey doo gis sawara, doo ko xencu, danga ci dégg rek nga cay am. ba tey tamit waxam ju tedd ji sallallahu alayhi wa alihi wa sallama inna lissaa'imi inda fitrihi daawatan la turad. yonent bi di wax ni képp koo xam ni da ngaa woor dem ba dog jot, jamono ba ngay dog loo ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala du la ko delloo. nit ki woor ba dog jot, bu dogee lu mu ñaan suñu borom du ko delloo. moo tax bu ñuy dog nañuy góorgóorlu di soxla yi nga xamante ne si nii rawatina soxla yu jàmp yi ñu koy fasaale ci jamono bi ñuy dog. ba tey tamit kàddoom gu tedd gi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kullu amal ibni aadama yudaafu alxasanatu bi ashri amthaliha ila 700 dicfin. yonent bi nee na bépp jëfi doomu aadama ju baax, bépp jëf joo xamante ni jëf ju sell la aju ci doomu aadama, yàlla su borom subhanahu wa taala tegal na ko benn baren boo xam ni ci la koy fayee. baren ba mi ngi tàmbali ci fukki daraja, tiyaaba daraja la. boo defee benn jëf ju baax yàlla daraja yi mu la koy fayee gën ngaa tuuti fukk la. léegi-léegi nag mu defal la buñaa yokkal la daraja yi ba juróom-ñaar fukki daraja. bi mu waxee loolu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su borom wax yu ko ni ko illa sawmu ba mu des koor fa innahu lii. yàlla nee na koor ay mbiram la moom, du dénk malaaka koor benn jàmm, du wax malaaka bi mu bind tiyaaba koor benn jàmm. lépp jàmm bi ci koor su borom moo koy contrôler boppam. ndaxte xam nga lu tax bu dee julli tey dañuy daje ci jumaa ji ñu liqaam imam kabaar ñëpp ànd ak imam julli, ku julli siwul ñu xam ne yow julli woo. waaye koor nit ki mën ngaa nekk ak moom weeru koor gi yëpp yow nga gëm ni moom woor na te moom ci jëmmi boobu moo leer ko ni moom wóoru. day génn ci mbedd mi dem restaurant ndikki ba suur, bu añ jotee mu añ ba suur, bu dog jotee nag mu ñëw toog sa wet di xiiflu ngeen ànd ndogu. te loolu boo ko waxul doo ko xam. koor dafa am lu sew lu ci nekk loo xamante ni suñu borom rek moo ko mën a atteel jàmbi. koor diggante jàmbi ak suñu borom la subhanahu wa taala, ndax li ci nekk ci ay lënt dafa bari, kenn rek moo ko mën a leeral muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala. moo tax yàlla daani illa soom ba mu des koor moom fa innahu lii sama mbir la man yàlla seen borom subhanahu wa taala, maa koy fayalal jàmbi sama bopp te li ma koy fay amul limite. wa ana ajzi bihi, man maay fayal sama jàmbi kooram. mu mel ni dañoo laaj yàlla lan moo tax. léegi yàlla bi mu waxee daane wa ana ajzi bihi lam ca teg mooy yadau shahwatahu wa taamahu wa sharabahu min ajli. yàlla ni nit ki day bàyyi lekkam ak naanam ak ay bànneexam lépp ngir kan man yàlla seen borom subhanahu wa taala. mu ni loolu nag moo tax man koor dama koy jël téyel ko saa bopp. yàlla seen borom subhanahu wa taala kenn gënu koo gore ci yàlla la fekk baax. li saaimi farxataani ba tey yàlla mooy wax de
yàlla nee na koor nit ki nga xamante ni dafa woor am na ñaari mbégte yu koy xaar. farxatun inda fitrihi mbégte moo xamante ni mi ngi koy xaar ginnaaw ba mu dogee fajar ba timis nga xiif mar boo demee ba timis gi jot foo jaar sa xol féex ndaxte dalay leer ni léegi xiif gi ak mar gi dem nga lekk ba suur naan ba màndi foo jaar di nga kontaan. wa farxatun ak beneen mbégte moo xamante ni mi ngi koy xaar kañ inda liqaai rabbihi ginnaaw ba mu dajeeg yàlla suñu borom subhanahu wa taala fële ci ëllëg yawmal qiyaam mbégte moomu naka lay demee suñu borom day xàllal ñi woor aw yoon boo xamante ne direct lay def ci aljanna ubbil leen benn bunt boo xamante ni si ni spécial pour ñu woor la bunt boobu mu koy tuddee ar-rayyaanu. kon loolu li ñu ciy déggee mooy képp koo xamante ni sa koor dëggal nga ko ngir jëm yàlla kese ëllëg yawmal qiyaam kenn du la àtte ndax yàlla day xàllal yoon beral la bunt ku yàlla xàllal yoon beral la bunt du la tala àtte. ba tey yàlla mooy wax de wala xuluufu fami saaymi atyabu inda allahi min riixil misk yàlla nee na gémmiñu nitu koor am nit ki boo toogee ay heure lekkoo naanoo sa xetu gémmiñ day soppeeku di nga dem ba toll foo xamante ne pour nga wax ak nit ñi kersa lay doon ci yow mun yàlla nag daal ni sa xet googu lu mu soppeeku moo ma gënal xetu parfum boobu ñu naan misk. lu tax yàlla tànn misk yàlla lu mu bind da koo def ñaar parce que yàlla suñu borom kenn la bu fekkee mbindaaf yéen yëpp da ngeen a bind def leen benn kon mbindaafoon dañ koy ndiru moo tax lu mu bind da kaa jël def ko ñaar ba pare jël leen la teg ko génne ca la ko gënal. boo xoolee nit ñi góor la ak jigéen yàlla tànn ki ko gënal ci nit ñi génne ko ci góor ña muy sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. boo demee ci àll bi ñaari façon gàncax nga fi fekk gàncax bi am bi saf suukar ak gàncax bi nga xamante ne daa wex parfum yi li ñuy bari misk moo gënal yàlla parfum yépp moo tax boo demee ci alquran tudd na fa misk boo demee ci waylul lil mutaffifin suratul mutaffifin yàlla daan ni xitaamuhu misk waaw xeetu parfum boobu ñu naan misk fi mu toll yàlla suñu borom subhanahu wa taala kooku yàlla rek moo ko xam moo tax mu ni xetu gémmiñu nit ku woor moo ko gënal xetuk misk. wa siyaamu junnatun yàlla nee na koor défense la ci sawara sama sawara si nga xam ni maa ko bind képp koo xam te ni yaa ngi woor te dëggal sa koor sawara doo ko xenc koor gi ci boppam mooy doon li lay teree dugg sawara yàllaay wax de fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfusu wala yasxab fa in saabahu ahadun aw qaatalah falyaqul inni mru'un saim yàlla nee na képp koo xam ne da ngaa woor benn bis boobu boole woo ko ak ay mbóosóor boole woo ko ak ay caaxaan boole woo ko ak lépp loo xamante ne si nii shariatul islam daf koy tere nit ki bu ñëwee di la jéem a dagg seen teg yow sax nga ne ko man damaa woor wala muy jéem a ñëw di xeex ak yow nga ne ko man damaa woor loolu lépp danga koo war a def ci koor gi. ginnaaw ba ñu waxee ngëneeli koor ñu ñëw ci njariñal koor am na ñetti njariñ. fawaidu sawmi li siyaami fawaidun ruuxiyatun wa ijtimaiyatun wa sixiya koor am na njariñ yoo xam ni ci ruuxu doomu aadama bi lay dellu am na tamit njariñ yoo xamante ni ci société bi doomu aadama yi di dund lay dellu am na tamit njariñ yoo xamante ni si nii ci wér-gi-yaramu doomu aadama lay dellu. min al fawaidi ruuxiyati li sawmi bokk na ci njariñ yi nga xamante ni si nii ci ruuxu doomu aadama bi lay dellu te koor di ko def ci moom mooy annahu yuawidu sabra koor day tax nit ki day am maîtrise ci muñ day mën a muñ wa yuqawiya alayhi koor day tax nit ki muñ day maam bu fekkee yaa ngi woor muñ ci boppam day jëmbatu ci yow da ngay doon nit koo xamante ni si nii lu la dal ci àdduna ci wàllu naqar rek da nga koy mën a muñ ndaxte bàyyi lekk bàyyi naan daa métti wa yuallimu dabta nafsi koor day jàngal nit ki naka la mën a defee maîtrise ci boppam wa yusaaidu alayhi te sax koor ci boppam dafa bokk ci liy dimbali nit ki mu am maîtrise ci boppam wa yujidu fi nafsi malakata taqwa wa yurabbiha te koor dafa am lu muy def ci nit ki loo xamante ni si nii benn pouvoir lay doon ci pouvoir ragal yàlla pouvoir la boo xamante ni day pouvoir ragal yàlla koor da koy def ci nit ki wa bi xaasati taqwa allati hiya al illatu al barizatu min as-sawmi te sax pouvoir boobu noonu nga xam ni moom la ñuy tuddee ak taqwa te koor dina ci mën a dimbali à 100% moo tax yàlla faratal ci ñun koor comme ni ma ko waxee woon sànq kutiba alaykum as-siyaamu faratal naa ci yéen koor yàllaay wax de kama kutiba comme ni ma farataalee loon koor gi ala allazina ca ña nga xamante ni
min qablikum ñoo leen fi jiitu woon laallakum sagam ngeen mën a jële ca koor ga tattaqoona ak ragal yàlla. wa min al fawaid al ijtimaiyati li sawmi bokk na ci njariñ yi nga xamante ne si ni ci société doomu aadama lay dellu te koor di ko def ci société bi julli ñi di dund annahu yuawidu ummata an nizama wal ittihaada koor day tax jullit ñi dañuy delluwaat nekkaat tegaat seeni règlement lépp tegal ci yoon te ci day tax xet wi ñëpp dañuy bennoowaat koor gi benn la ñëpp a koy defandoo kuréelu jullit ñi lu mu bari koor gi ñëpp koy bokkandoo benn façon bu ñu koy defee te ñoo bokk tamit benn weer bu ñu koy defee kon loolu al ittihaad dellu si na te mooy bennoo an nizaama mooy lan lu ci mel ni tey salaatu tarawih bu ñu jëlee timis ba pare ba gaa yi ndogu ba pare ba ñëw ci jumaa ji ñu ci liggéey ñëpp ñëw góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñëw jigéen ñi beru ne góor ñu dugg ci biir jàkka ji ñu lal seen siyaada yi imam kabaab ñi naafila kooku al nizaama la mooy organisation kooku koor rek moo ko mën a def ci jullit ñi lu kuréelu jullit ñi lu mu bari bu koor gi ñëwee benn façon lañ koy wooree benn naafila lañ ciy defee wa xubbal adli wal musaawaati koor day tax nit jullit ñi ci boppam dañuy bëgg ak maandute te ci dañuy bëgg ci seen biir yemmoo ki am xaalis bu dul jeex ak ki nga xamante ne amul lu mu dundee te ñoom ñaar ñëpp ñu bokk gëmadoo sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu koor gi ñëwee ñoom ñaar ñëppay woor te sax ki am xaalis bu wooree timis ba fajar ba timis mu xiif gi sonal ko lool moom dina bàyyi xel ni ndakate ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw xiif yi ni mu leen di sonalee métti na bépp borom alal boo xamante ni yaa ngi respecté koor foo jaar di nga dimbali néew di doole yi ndaxte saa su ne yaa ngi bàyyi xel ni ñoom dañuy xiif di mar loolu koor rek moo la ci mën a dimbali wa yakunu fi lmuminina atifata arrahmati wa xuluqa al ihsaani te day nekk ci jullit ñi dañuy bëggante soppante kenn ku nekk am yërmaane ci sa morom comme ni ma ko waxee woon léegi ci borom alal bi ak ki nga xamante ni si nii amul dara xiif gi li muy def ci borom alal ji ba tax mu yërëm ki nga xamante ne amul dara kama yasunu almujtamaa min alshururi walmafasidi koor day baleel day setal wicc ci société bi doomu aadama di dund ci ay wàllu caaxaan ak lépp loo xamante ne day yàq société bi wa min alfawaidi sixiyati lisiyaami ginnaaw ba ñu jàllee ci njariñ ñi nga xamante ni ci ruuxu doomu aadama lay dellu te koor di ko def ci moom ak njariñ ñi nga xamante ni si nii ci société bi doomu aadama di dund lay def te koor di ko def ci société bi ñu dem nag ci njariñ yi nga xamante ni si nii ci wér gi yaramu doomu aadama lay dellu mun la koor yutahhirul amaa koor day tax sa mbàq yi day laab day set wicc fajar ba tamit lékkoo lu tere maanaam maa ngi jéggulu yaa ngi dem ci douche bi te boo dem ci douche bi li ngay def mooy sel plus eau sel bi mooy cabinet yi eau bi mooy yeesali loolu fii ak mi ngi génn sa biir bi te dara duggul fii ak dara lépp mi ngi génn te dara daarul ci gémmiñ gi dugg rek bu yàggee biir bi day set wicc kon rek moo koy def képp ku woor balaa doog a jot sa biir bi day laab lépp loo xamante ni si nii day maanaam day toj ak njàpp day set wicc sa biir bi wa yuslihul maiddata koor day tax sa butiti mooy li ma waxoon sànq rek day laab day sell wa yunazifu albadana min alfudalaati walrawasibi wa yuxafifu min wataati sumnati wa siqali albatni bichahmi koor day tax graisse du la sonal koor day tax tension du la sonal koor day tax diabète du la sonal koor lim mën a def ci wér gi yaram doomu adama moo bari boo waree sa graisse gi day wàññeeku poids lourd yi nga xamante ne si ne day tax da ngay dem ba crise ba ngay dem ba amee cardiaque sa xol bi dootul amati doole jox sa yaram bi oxygène bi mu soxla kooku moom koor dala ciy muccal moom teg ci maanaam sa biir bi day set wicc da ngay delluwaat nekkaat en forme amaat wér gi yaram teg ci nag moo tax sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ndaan ni képp koo xamante ne am nga man-man te mat a takk soxna demal nga takk waaye képp koo xamante ne amoo man-man te mat a takk soxna del woor ndaxte féeg yaa ngi xiif doo tala yëg bànneex ñu jëlewaat ci moom sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni suumu tasixu woor leen
koor am wér-gi-yaram yonent bay wax te yonent bi du waxantu lu mu wax yàlla ko waxloo wa yuxbiruna rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallama bi anna fi ljannati baaban yuqaalu lahu arrayyan yadxulu minhu saa'imuna yawma alqiyama la yadxulu minhu ahadun gayruhum fa ida daxalu uxliqa falam yadxul minhu ahad yonent ba tey mu ngi jox information bu neex bu am solo ci koor mu ñuy wax ni ëllëg yawmal qiyaam buñ demee ba jaam ñépp taxaw yàlla day joxe ndigal ñu woote ca kaw daañ ne ana ñi daan woor képp koo xamante ne daa nga woor ci xeetu Seydina Muhammad ak xeet yi fi jiitu woon ñépp jug taxaw yàlla suñu borom subhanahu wa taala joxe ndigal ñu xàll yoon wi def direct ca aljanna ba pare ñu ubbi benn bunt boo xamante ne ar-rayyaanu la tudd nekk ci biir aljanna kooku képp koo xamante ne daawoo woor doo fa dugg képp koo xamante ne daawoo woor bunt boobu doo fa jaar ba tey li ma la waxoon rek képp kuy woor kenn du la at bu yom la xëyam bu ñëpp taxawee ñu joxe ndigal ñëpp jug taxaw ñu xàll yoon wi ubbi bunt bi nañ leen di attee ñëpp dañuy ñëw dugg képp ko daan woor nga ñëw dugg buñ demee ba ñëpp jeex nag ñu tëj bunt bi yonent bi di wax ni laa yadxulu minhu ahadun gayruhum amul keneen kuy duggaat ci bunt bi ku dul ñi daan woor fa ida daxalu buñ duggee uxliqa dañuy frappé bunt bi dañ koy tëj fa lam yadxul minhu ahad amaatul keneen koo xamante ne da nga jaar ci bunt ba dugg doon tey daa nga def jaamu yàlla yépp ba mu sofu woor moo tax nañu bàyyi xel ni woor benn sëriñ digaluñ ñu woor waaye yonent bi moo ñu digal ñu woor te yonent bi moom sëriñ yi nekkoon ci Sénégal yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ doon liggéeyal yonent bi lañ doon xidmaal waaw moo tax koor képp koo xamante ni bëgg nga yawmal qiyaam kenn du la atte bëgg ngaa bokk ci VIP yi nga xamante ne dañuy dugg àjjana ñu beral leen seen i buntu ak seen yoon bokkal ci ñuy woor te nga doon nag muy lu dugg ci sa xol ndax da yàlla suñu borom subhanahu wa taala xoolul li ñu am xoolul tamit li ñuy jëf waaye li muy xool mooy la ca suñ biir xol yi ak li ñuy yéene moo tax olof yi di wax lu am solo naan yéene néeg la borooma cay fanaan nit ki la nga yéene doo nga la yàlla di jox ñu ngi tëjee xutba bi di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole si ñi nga xamante ne si nii buñ déggee ay wax dañuy xool la ca gën a rafet ñu segg ko di ko jëfee yàlla ñu yàlla boole si ñi nga xamante ne si nii moom mooy leen jubalal boppam ndaxte jàmbaar amut ku yàlla dimbali dong moo am yàlla nañ bokk ci ñi nga xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala dimbali na leen ba jëmmam ji tedd ji rek soxal leen yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xamante ne si nii ñoom ñooy nit ñooy xelu ñi nga xamante ni lu ñu dégg rek dañ cay xelu xool la ca gën a rafet ñu topp ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu